أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni topp ak fu mën a ne tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu am solo muy sirru waaqiha mbokk yi ñëpp xam na ne waaqiha lu ko gën a gaaw ci ñoddi wërsëg amut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp koo xam ne da ngay bëgg sa wërsëg di ñëw te du dog del def duggal ci jàng benn waaqiha waaye tey nag dañu fas yéene dëkk ci ak beneen yoon ci sirru waaqiha mooy sirru boo xam ne képp koo xam ne lii di wërsëg daf la jafe fexeel ba teewlu ko te nga def ko incha allah bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ la wax yow mi gan ci page bi boo abonné gut ci chaîne bi nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu sixaar man nga ñu contacter ci numéro bii moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ko la defal benn ci ñaari contact yi ci numéro bi muy 77 684 28 28 mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi muy garabu xam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji wax ak yéen képp ku ci yittewoo rek mën nañ contacter incha allah ñu defal leen ab fàttali bu néew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mus xam làmboo na ko day garab goo xam ne garab la gu bari njariñ waaye dañuy tudd tuuti rek ci ay njariñam garab gii di mus xam dafay yokk kattan bu baax dafay dundal walax njaan dafay yokk maniyu képp ku si too mën nga ñu contacter ci numéro yi rek incha allah foo man di nekk da nga si jot ci nu mu gën a gaawe mbokk yi secret bi leen indil tey sirru waaqiha la mooy isa waaqixatil waaqixatu ngay fexe ba bind ko ñetti yoon saar waaqiha ba mu jeex mboolem saar wi mii mi ci nekk yëpp boo koy bind da nga koy ubbi boo bindee saaru isa waaqixatil waaqixatu laytali waaqixatu yaa ba saar wi jeex nga ubbi mii mi fexe ba bind ko ñetti yoon waaqiha bu njëkk bi mii mi nga ubbi nga fexe ba def ci 174 muy xayul xayyum ba tey di jàpp am wàllu dunya bu ñaareel bi nga fexe ba dugal ci xadat bii ñuy wax 175 muy adadu fidda bu ñetteel bi nga fexe ba dugal ci 5995 muy adadu nafs boo noppee mbokk yi si lii nga wut sunguf si ñuy wax borowerngël ak waswasuur ak parfum bii ñuy wax kaafoor nga def ko ci def ko xambu di ko sangoo mbokk yi lii képp ku koy sangoo xawma lan waaye di nga ubbi ko ba yéem sa bopp incha allah xam naa kon tey secret bi dañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf